jërë ngeen jëf auditeur de la 88.7 ñu dellu ziar leen bu baax dellu di leen jox seen wàccuwaay mbokk yi fan yi yëpp yéen a ngi dégg ab coowal suuf si nga xamante ne nii tukke woon na ci diwaanu Nioro commune gën cay leer ca quartier ba ñuy wax Fass HLM mu nekkoon nag mbir moo xamante ne nii taxoon na lii di conseil de quartier ba daal di jóg ngir rek lëj mbët mbir moomee ani fan la daal di toll ginnaaw it seen bëgg-bëgg jëmee ci espace boobee nga xamante ne nii nee nañu yéen lañ ko daal di délibéré loolee nag jur na coow ba waral ginnaaw bi nga xamante ne nii conseil de quartier ba génn na am ay kàddu yu mu teg ci loxoy askan bi waral nag njabootuk soxna soosi ñu gën koy xam ci Adja Soukay Ba nekkoon fi député à l'Assemblée nationale njabootam nag daal di nañu génn ñoom tamit lii la ñu daal di xamle ñu sekkoon ci waxtaan ak ki nga xamante ne nii moom mooy Tamsir Dramé ak beneen doomam bu jigéen buy wuyoo ci turu Jattu ñoom ñooñee nag lii la ñu daal di xamal ci mbir moomee ani naka la daal di demee lan lañ ci dox ba it fan la daal di yegg si àndandoo teewlu leen mbokk yi. waaw asalaamaaleykum man la Tamsir Dramé dëkk Nioro quartier Fass HLM donc man ma def sortie tey pour waxtaan ak askanu Nioro par rapport ak benn coow bu fi am ci koñ bi fii donc sortie bi ñuy def nag dama koy def en tant que citoyen en tant que habitant du quartier Fass HLM donc loolu mooy sama mbëbët par rapport ak sama sortie tey bii donc lu ñu gis mooy ne dafa am ay fait yu fi am temps yi ci gannaaw ba aujourd'hui parce que dafa am benn nit ku dëkk ci quartier bi yor ay këyitam di tabax pour dëkkuwaayam mu am ay nit yu jóg ne fii muy tabax waru fee tabax parce que fii nii dañ ko def la nga xam ne pour dencuwaay la pour askan bi moo maanaam réserve ñooñu tamit buñ jógee am na ñu jëm gis ci koñ bi wax ak ñoom ne leen waru leen toog di seetaan am na ka nga xamante ne mu ngi tabax fu mu warta tabax ñooñu nag ñu njëkk a jóg ay mag lañu ci koñ bi dëkk ci koñ bi ñoo jóg dem seeti ay xale wax leen information boobu pour jiital xale yooyu pour ñu contester construction bi nga xamante ni moo nekk en cours bi ñooñu jógee aussi jeunes yooyu dem def seeni démarche ci ay nit nga xam ne ay autorité leen ci dëkk bi pour protester contester ne ñii waruñ tabax fii bi cooloo jóge aussi autorités yi contacté ñu nañu am na wax bu soulevé ni fii ngeen ñi laal nii waru leen koo laal comme demee na noonu may leen ñu temps ñu vérifier xool ndax ñoom ñii lu ñu wax am na wala amul ñun tamit ñu leen amul problème comme ay kilifa ngeen bu ngeen ñu ñaanee ne may leen ñu temps taxawal leen seen liggéey le temps que ñun ñu vérifier dañ la ñu may loolu duñ leen ko bañal looloo tax ñu taxawal suñu construction bi loolu amee monsieur le maire bu commune bu Nioro déplacé wu na ak délégation ñëw ci site bi rencontré mag ña nga xamante ni ñoom ñooy fréquenter mosquée bi ak ña nga xamante ni ay notable leen ci quartier bi chef de quartier ñëwoon na ak ñeneen ñi bi maire waxee ñooñu ba pare wax leen ne leen bëgg naa espace bii nii ñu def répartition bi de cette façon devant tout le monde ñooñu ñëpp approuvé ñu ne baax na loolu boo ko defee amul problème ci guddi ga am na ñu woowaat ndaw ñi teewoon ci njotaay boobu woowaat leen ne leen bu leen nangu li maire di wax parce que baaxul jeunes yi génnaat protesté ne bëgguñ loolu fu ñu jaar ak monsieur le maire ak lañ ko wax pour quelle raison ba tax monsieur le maire génneel leen benn arrêté wax ni annulé na dossier boobu ñu commencé ñoom di jubilé kontaan wax ni am nañu victoire ñun ñu ngi toog boobu ba léegi waxuñ dara ñu ngi dégloo ñu dem quelque temps ñoom ci seen bopp ñoom ñoo reveniraat ne monsieur le maire këyit bi mu jox leen doyu leen li tax doyu leen ñu ne ndax nu mu waxee ci biir këyit bi ne annulé na parcelles yi loolu du annulation dañ bëggaat beneen kon ñoom ñoo ba kontaanoon ci bële ñoom ñoo weddiwaat boobu ñoom ñoo bëggaat beneen donc mu nekk toujours ay wax ak weddi yi nga xamante ni ci seen biir camp la foofu wax ak weddi nag su amee ci benn camp te ka ñuy waxal moom mu ngi toog di déglu dafay baax yenn saa yi mu génn moom tamit leeral ñoom nag ba ñu njëkk a génn dañoo waxoon ne am nañ benn document buy wane ni fii réserve la ñoom ñëpp je pense que ñu ci bëri jàng nañu ñu jox leen document boobu ñu ne
première version urbanisme lañ ko jëlee si ñoom su seen wax. deuxième version ñu ne agent mairie moo leen ko jox parce que bañ njëkkee wax première version bi ne urbanisme moo leen ko jox chef urbanisme gis nañu ko mën nañu lii nii du plan bu baax te moom defaru ko agent am defaru ko. pourquoi defaru ko moom agent am defaru ko en tête bi urbanisme ñoora leen fa def mais amul signature amul cachet te pourtant ñoom boobu la ñu jëloon di ko brandir comme arme que ni fii réserve la donc ñoom lañ njëkkoon basé wu baaxul ñoom ñoo weddi waat foofu seen bopp ñu wëlbatu ko ne du urbanisme moo ñu ko jox agent municipal moo ñu ko jox. léegi nag agent municipal boobu moom fu mu ko jëlee ak agent municipal fan la mën a dem ba am këyitu urbanisme kooku tamit question la bu ñu samp ñu ngi koy laaj askanu Nioro nañu dimbali wax ñu ban agent municipal moo am accès urbanisme ba man fa génnee dossier te chef urbanisme bi yëgu ko bu ñu ko génnelee amul problème. ñu ngi naan fii nii réserve la ñu dem ba mu yàgg ñu ne dañ fa bëgg a def mosquée parce que réserve la ñooñu bëgg fa def mosquée bañ déggee nii fii réserve la ñoom ñëw nañu si ka nga xamante ni wax nañ leen ne moom fii ñoom magu koñ bi def seen délégation ñëw gis ko kooku ne leen waa baax na dégg naa seen wax dinaa xool fan laa leen mën a may foofu ngeen def fa jàkk dégg naa leen boobu nag ñoom tamit ñu ngi toog di xaar kee tamit mu ngi toog di jéem a réfléchir pour jël décision entre temps si loolu ñoom ñooñu di réclamer jàkk am na benn commerçant bu mag si biir dëkk bi fii ba mu déggee ni ñooñu soxla nañ jàkk may na leen parcelle ne leen def leen fii jàkk ñun xam nañ parcelle bi fu mu nekk xam nañ numéro parcelle bi ñu wan leen ko ba pare biñ leen ko wanee ba pare ñoom ñu ne fii dafa sori seen kër wala dafa sori këru benn nit ñu ne dañ koy jaay ñoom ñu jaayaat ko si seen biir wax ji dafay leer ñu jaayaat parcelle boobu si seen biir kañ ko jaay ak naka leen ko jaayee xam nañ ko si biir loolu aussi am beneen kilifa notable si dëkk bi fii joxaat leen beneen espace si kanamu penku bi jumaa ji jàkka ji ne leen fii nii man ngeen fi def jàkka ñu dem xool foofu ba pare def fa seeni birig ba pare si seen biir jubóowu ñu ne fii dafa xat ñu renoncé waat foofu wëlbatu ko nag jëlaat tegaat seen bët bi ne fii nii moom moo gën a jege telle personne ak telle personne donc fii bëgg nañ fi jàkk looloo tax ñoom ñu acharné wu si espace boobu mais benn jàkk mënta am fukki place yow boo waxee nit ku dëkk si dëkk bi yëkkati këram jox la ko te ko gënoo koo bëgg espace bi ndax da koo jënd parcelle am na njabar am na doom am na ay mbokk yi nga xam ne mënoon leen ko may mu may leen ko ngir néegu yàlla ngeen jël ko jaayaat ko si seen biir beneen nit may la wan leen feneen ngeen ne foofu dafa xat ngeen bëgg na ne fii lañ bëgg loolu aussi dafay nuru tooñ te tooñ baaxul. RIP FM. donc fee yi noonu la fa demee loolu mooy historique ma revenir un peu sur CDQ bi ñoom bañ jógee conseil de quartier ñu ne def neen ay tour dem neen urbanisme dem neen mairie chef de quartier préfecture wër pour am ay documents yu wane ni fii réserve la ñu ngi xaar documents yooyu ñu génneel ñu ko bu ñu génnelee documents yi wane ni fii réserve la ñoom gënuñ ñoo bëgg koñ bi gënuñ ñoo dëkk si dëkk bi gënuñ ñoo bëgg lu baax te dàquñu ñoo lutte pour cause sociale bu boobaa dinañ yëkkati espace bi jox leen ko ne leen fii ne leen ko def la nga xamante pour askan bi la. plan de lotissement bi nga xamante ni moo nekk fii dafa toppalante ay numéro 790 mu ngi fi am nañu ko moom ñu ngi fa dëkk 791 mi ngi fi am nañu ko moom dañ fa dëkk 92 am nañu ko moom 93 am nañu ko moom 94 am nañu ko moom pourquoi ñu ne 794 ak 793 bi kenn moomu ko te 792 bi ñu moom ko si plan de lotissement bi da nga fay gis 790 91 92 93 94 si plan de lotissement bi mu ngi foofu bu fekkoonte ne numéro yooyu nekkul si plan de lotissement bi ñu mën a wax dañ koo inventé mais plan de lotissement ba nga xamante ni xale yi am 15 ans plan boobu moo leen mag li may wax lu leer. RIP FM. beneen bi mooy kii doon tabax foofu dafa yor ay kayitam attestation d'occupé mairie moo koy joxe. nit mënta falsifié ba falsifié attestation d'occupé ba nga xamante ni mairie moo ko signé te ñu ko signé ñëpp ñoom ñu ngi dund tukki wuñ demuñ fenn ñu ngi fi kooku signé jox ko mu dem fi mu war a dem pour am autorisation yëpp pour mën a construire mu dem foofu déposer li muy déposer am extrait plan cadastral lépp mu am ko nga ñëw nga ne fii réserve la te yow am mënoo andi plan buy wane ni fii réserve la xanaa foofu bu nekkee réserve kon xanaa koñ boobu yëpp réserve lay nekk te koñ boobu yëpp bu nar a nekk réserve dina am ñu tabax ba pare daneen toj génn ndax réserve kenn waru faa tabax
te boo tabaxee te amoo autorisation dañ la war a toj génne la foofu. beneen partie bi moom ci fondation la toll ñii tabax nañu ba pare bu fekkee foofu réserve la kon ñooñu ñëpp la concerné loo boobu yëpp la concerné te même plan de lotissement la ki jox 790 mu tabax ba dëkk jox 791 mu tabax ba dëkk jox 792 mu tabax ba dëkk kooko jox 793 jox 794 795 tamit mu ngi fa. donc conseil de quartier bi nu mu doxalee du noonu te bu fekkante ne conseil de quartier joxe conseil kese ko waroon naa doxalee neneen documents yi ñu brandir nag comme ñoom amaguñu argument ba léegi ñun ñu nga la ñu toog déglu. RIP FM. monsieur le maire ba mu fi ñëwee def visite wax na leen ne leen fii nii quel que soit alpha donte plan bi lu mu wane ni ak attestation yi li mu wane telle personne moo ko moom mais danaa mën a wax ak moom ba mu séddale leen quelque partie devant tout le monde ñu tax publiquement mu ne leen amul problème danaa séddee fii pour ngeen def fi seen lieu de culte ñu dem ba si biir ñu désisté waat récemment seen sortie hier bi am na ko génn wax ne non espace bi dañ koy bàyyi soit pour jàkka pour marché wala pour école conseil de quartier du moom mooy désigner ne cet espace bii nii dañ koy def pour jàkka wala pour autre chose conseil de quartier du moom mooy décider site ne fii effectivement lii leen fii def proposition rek la mën a def fekkente ne foofu kenn moomu ko wala kenn occupé wu ko balaa ngaa def des propositions yooyu yëpp c'est juste pour essayer de toucher sensibilité nit ñi askan bi wala fi jàkka leen fi bëgg a def école leen fi bëgg a def pour après jéem a gagner les cœurs autre chose mais en réalité du pour def jàkka wala autre chose du pour def école wala autre chose donc ce point boobu loolu leen ci bëggoon dugal comme aspect ba nga xamante ni CDQ bi doxal na ko léegi nag quant à arrêté maire bi comme ñoom rejeté neen ko xanaa dañuy demaat ci maire mu defaraat leen benn arrêté kon ça veut dire que conseil de quartier bi mooy commande le maire et foofu aussi damay interpeller le maire na ko na jël seen responsabilité parce que mënoo nekk maireu dëkk bi ay xale yu ndaw amuñ historique gu dëkk bi xamuñ dara si dëkk bi ñëw di la commandé naan la defal ñu li ngay xëy di bind di leen publier bu leen neexul ñu ne la bi ngeen ñu bindal baaxuñu sànni ko bindalaat ñu beneen maire na jël ses responsabilités xam ne ëllëg lu fi am aussi moom mooy responsable parce que ñun quelque soit alpha comme suñu papier la ñu yore du ñu dellu gannaaw on va continuer notre construction. RIP FM. conseil municipal bu am récemment si biir weer bi conseil boobu jeexee maire ak quelques personnes dem nañ si bureau yi si kaw pour vérifier effectivement ndax papier yi attestation yi telle personne moo ko moom mais bi ñu duggee si bureau ba dañ faa gis les attestations archives yaa ngi foofu mais pourquoi maire bi mu demee ba gis fa archive ak ñeneen ñi fa nekkoon pourquoi génnul wax ne maa bindoon arrêté bi te gis effectivement archive yaa ngi fii nii mais dafa neutre ci point boobu maire aussi foofu comprendre duñu attitude Sir tey espace boobu ngay wax mu ngi fi nga xamante ne moom mooy diwaanu quartier Fass HLM espace bi nag tey tolluwaay bi yaatuwaay bi bu ñu waxee tey 3800 mètres carrés ëllëg nga déggaat ñu ni 3600 mètres carrés gannaaw ëllëg sa it mën nga déggaat ñu ni 3200 mètres carrés tey tolluwaayu boobule espace bu ñu bëggoon nga leeralal ñu. waaw xam nga booy wax 3000 nangam mètres carrés gis nga plan de lotissement koñ bi plan de lotissement yi njëkk yi la amul benn espace ba nga xamante ni terrain bu ndaw la yëpp dañ ko doon dagg ay terrain yu mag yi ay 20/20 ay 40/20 yooyu mooy plan de lotissement yi njëkk yi léegi la nit ñi di wàññi di def ay 15/20 ay nangam mais espace bi si boppam li ñuy wax ne foofu la tollul foofu parce que espace bi dañ foog ni benn nit moo fa nekk alors que ay yeneen nit ñu ngi foofu boo jëlee espace ba nga xamante ni jël lépp li nga xamante ni espace la nga boole ko mbedd ak tout ça cumuler ko dina yegg foofu mais kuy def loolu moom amul intention leeral te en plus 3600 yooyu ñuy wax plan boobu ñu génnee ni moo wax ne 3600 plan boobu ñoom ñëpp fi ñu wax ne fa la génnee ñooñu contesté neen ko nee na ñoom defaruñ plan boobu donc mënuñ basé wu si chiffre boobu ñuy joxe parce que chiffre ba nga xamante ni en tête bi kiñ ne service boobu moo ko génnee moom nee na man lii defaru ma ko ka nga xamante ni sama élément defaru ko ka nga xamante ni nee neen espace bi foofu la nekk espace boobu lépp lañ jël boole ko mesurer ko mbedd yeeg tout boo ko boolee day rëy ñun ñi suñu kër yi buñ boolee mbedd ñeenti koñ yi mbedd yëpp si koñ ba suñu kër day romb loolu donc ki defar loolu mooy intention muy luñ andi ay lënt si xelu nit ñi donc looloo tax kooku defar loolu. RIP FM. mooy li ma wax foofu plan de lotissement yu njëkk yi plan yu terrain yu ngand la
terrain yooyu boo ko gisee maanaam dañ ko doon considérer comme genre lot buñ la ko joxee nag yow yaay xool noo koy daggee bu la neex nga dagg ko ñaar bu neex nga dagg ko ñett bu neex nga dagg ko ñeent mais foofu noonu daa am ñeneen ñi fa am ñi nga xamante ni ñoom ñu ngi yor seen dossier keneen moo ko moom ñun fa nga xamante ni foofu la ñu moom foofu benn partie la fa ñu ngi yor suñu dossier donc boo jëlee li Abdou moom lu Paate moom ak lu Lamine moom nga doole ko def ko ci benn turu nit day bëri noonu la fa demee dañoo jël dafa ñeneen ñi lañ fa moom lépp ñu boole ko def ko ci turu benn nit kon ça veut dire que benn nit boobu moom la ñu bëgg a contredire moom la ñu bëgg a attaquer mais ñoom ba ñu njëkk a wax loolu xamuñu woon ne am na ñeneen ñu fa am bañ demee ba sa biir nag si leen gis ni am na ñeneen ñu fi moom te ñooñu aussi ñu ngi toog di dégloo te ñooñu buñ génnee wax dinañ xam ni ñii ñoo moom fii donc loolu moo tax ñu foog ni espace boobu yëpp benn nit moo ko moom benn nit moomu ko daa am ñeneen ñu ko moom voilà donc loolu mooy kii bi foofu. yaa ngi wax sànq dossier bi nga xamante ne nii génnee na ci urbanisme ñu cité ko it ci acte d'annulation bi nga xamante ne nii moom la maire def tey urbanisme. ñoom lan moo fa nekk seen responsabilité waa urbanisme. fa nekk seen responsabilité mooy ne waru ñaari version warta génne ci biir urbanisme ci benn service benn chef de service ñaari version warul génn parce que ñun bu ñu amee ay information yu jugee ci urbanisme. que ni fii nii plan bi ñu génnee ne fii mooy réserve bi 3600 yi plan bi baaxul lii du plan ndax réserve bi du lii ñun bu ñu amee benn document cadastral bu découpé kañ bi yëpp foofu noonu amul fenn fa nga xamante ni génne neen fa réserve donc bu ñu bëggee considérer foofu comme réserve ça va poser problème réserve du la nga xamante ni nit mooy décider rek ne fii nañ ko def réserve wala ñaari nit ñett nit si koñ bi nañ ko def réserve du noonu fan moo nekkoon réserve si plan boobu si koñ bi fii nii mooy en face fi ñuy wax hôtel bi foofu noonu ci document officiel bi foofu réserve la te historiquement fii ñu def école privée bi foofu di destiné wuñ ko pour école privée bi au début pour banque la woon mais banque bi waroon ñëw fay ñëwul fay ñu jaar am nuñ ko manipuler ba jox ko benn école privée donc looloo taxoon après biñ délibéré jox école privée bi mu amaat yeneen acte yu génn délibération moo taxoon ñu dagg morcelewaat foofu pour defoon ko ay habitation looloo taxoon ñu def ko ay habitation mais comment se fait que ñu ne foofu yëpp réserve école privée bi nekk fa nit ñi xamuñu woon historique boobu loolu moo taxoon foofu école privée bi nekk école privée pour leneen foofu ñu nekk pour leneen la woon biñ ko morcelé nag pour jox ko benn banque si la nag nit ñi profito mairie bi def ko dagg ko jox ko ay nit li fa amoon si ay nit yi fa amoon terrain ça faisait plus de 15 personnes ñëpp doomi dëkk bi leen plus de 15 personnes ñu woon foofu mais boo seetloo combat boobu tamit dañ doon wax ne benn nit moo ko moom moo taxoon ñu acharné wu toujours contre benn nit ne moo ko moom mais bañ demee ba si biir xam neen ni plus de 15 personnes ñoo ko moom donc loolu mooy avis ba nga xamante ni bëggoon naa apporter par rapport ak question. boo ñu doon ñëwalaat ci attribution dossiers yi ban année la. attribution yi dossiers yi lu yàgg la du tey bu si gën a gàtt mooy 2021 te loolu lu yàgg la xam nga booy defal duplicata année bi nga ko dupliqué on boobu da nga ko siy def mais. papier bi mën naa jiitu yow bi nga ko amee te nit aussi bu amee terrain bu ma koy joxee Abdou bu koy def si turam année bi muy def si turam boobu la ñuy def si papier bi alors que papier bi parcelle bi jiitu na année bi bu mu nekkee si turu Abdou donc loolu mooy tax ñu foog ni date yu récente yi moom mooy date yu ñu ko joxe alors que am na ñu ko jotoon mu jaar am fu mu jaar am fu jaar parcelle day dox di dund donc loolu moo si nekk ñoom aussi dañu xool bu baax li ñuy xam booy contester da ngay am des arguments pour mën a contester boo amul argument doo mën a contester. tey am ngeen document yi nga xamante ne nii moom mooy firndeel ne espace bi seen waajur bu jigéen moom moo ko moom ndax tey pare ngeen bu fekkoon ni woo nañ leen waxtaan pour ngeen toog waxtaan ak ñoom maanaam waa CDQ bi ndax pare ngeen. waaw toog ak ñoom pour le moment je ne pense pas mu mën a nekk parce que ñoom dañoo tëboon concerné bi
déclenché guerre man loolu lay wax sax dañoo déclenché woon guerre mais autorité ya nga xamante ni ñoom ñoo war a jot documents yi pour juger ñun yóbbul nañ leen documents yi wan leen ko documents yëpp A ba Z am nañ ko autorité yooyu tamit ñi nga xamante ni ñoo nekk si koñ bi doon fi ñi nga xamante ni ñu war a déglu leen par rapport ak terrain yeeg parcelles yi autorités yi consulté nañ leen récemment dernière version bi génnee mairie après conseil municipal boobu aussi am na leen lu muy apporter de plus que ni fii nii am na ko moom. d'accord Tamsir dafa mel ni Diatou dafa am benn tontu bu mu bëgg andi foofu si par rapport ak jotaay bi ngeen mën a toog waxtaan ba trouver consensus. lu concerne question bi nga posé léegi muy ndax pare nañ pour toog ak ñoom loolu mënoon naa nekk avant mais fi ñu toll nii loolu weesu na papier yi. am leen ko wala amuñ ko képp koo xamante ne autorité nga ci dëkk bii ci koñ bii di borom kër yor fi famille ak lépp keroog ba fi monsieur le maire di ñëw kenn owu ko moo taal otom def délégation ak ñami àndal ñëw fii ci koñ bi moom ci boppam ñun ba ñuy génn fekk na oo na képp koo xamante ne borom kër nga fii doon wax waxi jàkk ñu toog ñu oo maire téléphone na ko ñëwal ba ñëwee mu ne ko maire ñii kat seen problème laa bëgg a régler ci biir loolu ñu commencé wax ji commencé jóg jim na ko mooy monsieur le maire na ko demal nga indi këyit yi nga xamante ne moom nga am devant tout le monde. voilà devant tout le monde mu ne maire Soukeye dama indi këyit yi nga wax ne moom nga am maire indi këyitami ci kanamam moom monsieur le maire kanami chef de famille yi nekk fii yëpp. kanami délégation bi ñu teg ñu tijji ñuy xool benn par benn mu ne leen carrément fii maire Soukeye moo ko moom buñ basé woo ci këyit yi moo ko moom à partir de fii jëm fee mooy li nga xamante ne vide la amul dara maintenant li ma bëgg mooy yéen ñëpp ngeen dal dinaa dem sama plan bi nga xamante ne moo nekk mairie ginnaaw yéen jàkka ngeen bëgg ma dem fexe nu ma leen génnelee jàkka loolu bu leen doyut man dinaa fexe nu may def ba lijjantil leen lu leen doy jox leen ko ci koñ bi fi ngeen ko bëggee ci biir loolu mu ëlbatiku moom monsieur le maire na ko lii selon say kayit yaa ko moom mais dama lay ñaan lii nii bu fekkee ne natt neen ko doyut leen man maa lay ñaan nga wàññi si li nga am nga dolli leen au début parce que cool yi ba mu commencé nam demee woon maire dafa bañ parce que maire ci boppam nee na leen man sama bopp samay projet moo nekkoon tabax fii jàkka moo tax ba ngeen ñëwee di ma wax ne ma da ngeen soxla jàkka ma ne leen toog leen déglu ma instant boobu maa ngi doon lijjanti koo xamante ne partenaire la ci man ku ma mën a dimbale ma tabax jàkka bi kon yéen bu ngeen ëlbatikoo bëgg maa songu man tamit su ma neexee ma bañ donte nag yi fi néegu yàlla la parce que jàkka bi fi jot a nekk ku nekk xam na samay acte ak ñoom ak jàkk yu ñu wër yëpp kon man duma leen ko bañal ci biir loolu ñu wax ba tënk maire na leen kon baax na may naa leen ko ba ñoom ñëpp ñu d'accord chef de quartier ak ñoom ñëpp a fekkee wax ci ñu tourné waat ci loolu kenn si ñoom ne ah kon de dinaa dem delluwaat ci booy yi wax ak ñoom kon maanaam moom am na lu mu jotoon a wax ak booy yi ba war a mën a delluwaat ci ñoom am ku ko tontu ne ko yéen ñu waxoon ak booy yi dem leen ngeen delluwaat ci ñoom wax ak ñoom ndax kii ay këyitam la yore ñoom ñëpp fekkee neen ko kon mbir mi dafa mel ni am na leneen lu ko ëmb lu dut affaire de jàkk kase. lan nga xalaat Diatou ni moo ko war a ëmb su moyee jàkk. waaw seen dernière sortie bi am na kenn ku ci nekk mu ngi wax ne combat bi dinañ ko mëne comme niñ ko mënee woon bu njëkk ba mu ne sur ce maa ngi interpellé benn adjoint xawma maire la woon xawma kan duma tudd turam moom waa ji mu wax loolu adjoint maire boobu bon donc ce qui veut dire que moom moo leen doon jox ay information wala boog moo leen doon pousse contre nit kooku ma leen di wax na leen réserve bi seen première sortie bi am na ci benn enseignant boo xam ne moom ñoo ne fi depuis 2018 moom bi mu ñëw fi fii la ma fekk kam waxaale bam jaay ko këram gum dëkk
fii la ma fekk ba mu ko joxe xaalis bi takku ko ci mbuus kook ba muy ñëw di jàpp ci kër gi fii la ma fekk man la ko jox ma téeku mu julli ba pare dem comme man ñoom ñii ñëpp du amul loo xamante ne mu nekk wax ci koñ bi lu ma xamul kii nag dafay jigéen di suñu waajur waaye amul lenn loo xamante ne da koy def mu ñu ump fii ñuy wax réserve moom lañ njëkkoon wax réserve mooy fu privé bi nekk moom ci boppam kooku ma lay wax no enseignant boobu moom moo ko wax nee na bañ oote réunion fii da leen njëkk a wax ne leen fii xale yi du footballé mooy réserve ñu dem foofu seeni borom jóg ne joxewul ñu jëlee leen foofu yóbbu leen côté Signaté ñu dem ba foofu bañaat ko kon maanaam ñu jógaat xool ne kon fii mooy fu des nga ñëw insister fii parce que fii moo jàkkaarloog jàkka bi ça ne veut pas dire que fii moo jàkkaarloog jàkka bi rek damay ñëw ne fii laa bëgg fii nga bëgg dafa am borom dangay wax ak moom bu fekkee mun na la may mu may la bu la bëggee jaay mu jaay la ndax tamit bu ñu demoon ba toll ci mbiri jënd ak jaay ñoom am ne luñ ko fay ndax njëkkoon commerçant njëkk na leen may terrain ñu jaay ko ana xaalis boobu fa leen ko def kon bu fekkee mbiram jënd la am neen luñ jëndee bu dee mbiram ñaan la man leer na ma ne bu ñëwee toog ak sama yaay dana leen ko may man loolu leer na ma mais lii dafa niru leneen mooy li ma lay wax rek bëgguma dugg ci détail fii nii bañ waxi réserve bi man am naa papier yëpp ñoom agent yu nekk mairie kenn si ñoom moo leen jiite taal otom à l'époque ñu ngi woon ci suuf sama yaay ngi dëkkoon ci suuf sama yaay oo ma na ma kaay ma ñoo toog fekkee kooku na ko monsieur le maire daf ñoo daggal fii pour ñun ñi nga xamante ne yàgg neen mairie amuñ dëkkuwaay ñu jël ko dëkk ci maa ngi ñëw waaw pour ñu dëkk ci biir loolu maire na ko ah man de lu ma leer du ma ci dugg parce que damay bañ ay wax mu ne ko li ma lay wax lu leer naa ñi la plan yi génne neen ko morcellement yi génne neen ko borne yi génne neen ko bu ngeen fàttali ko avant ba ñuy defar tali bi fii ba mu yàqoo dañoo defoon tali bu tegg bi foofu ñu defoon déviation bi foofu la borne yi commencé woon a nekk même combat bi ñu ko yëkkati ñoom ñoo nekkoon foofu di def ay manipulation di yàq xeli nit ñi naan terrain yépp dañ ko bëgg a jox benn nit alors que c'est pas vrai moom Malang Diatta je dis clairement turam moom Malang Diatta ci boppam mu ne moo mëne woon combat boobu am na ci ndam donc il va faire la même chose pour amaat fii ndam lu ci fee du ci fii fee ay agent mairie lañ ko may ñi jaay ko te bañ ko jaayee bu fekkoon benn nit lañ ko jaay ñu mën a wax ne kat benn nit kooku mooy lëbëjee mooy dugg di génn mais jaayuñ ko benn nit nañ ko jaay ñëpp ñu ngi nii su ma paree yëpp laa lay génn benn par benn nga xam ñu fa am ñëpp seen këyitu kër seen photocopie carte d'identité parce que ñoom seen bopp dañoo waxoon ne ñun ñëpp dañuy ànd dem porter ji plainte agent yooyu parce que li ñu jaay dañoo ëlbatiku kii di Jim Momat ñëw jël ko def fa maison des jeunes moom ci boppam mu waxoon ñi ne bu defaatee lotissement vu que yëfi jàmbur la dinañu delloo ba tey ba sànq dégguñ dara gisuñ dara kon moom Malang Diatta loolu muy wax noonu tegul ko ci yoon acharnement bi mu def na contre mais su kay moom waroon na ko rus a def wala mu jomb koo def moom Malang man moom lay waxal moom Malang Diatta te kooku muy wax ne moo ko jox ay éléments yu wane ne fii ni lotissement bi c'est du faux kooku noonu wax ko mënoon ñoo taxaw dëggal boppam ndax moom à l'époque moom mi ngi woon ci mairie nan lañ mën a def ba jox ñi ay këyit te moom mu fekkee ko te waxutoon ne kat lii c'est du faux mu bàyyi ba maintenant ba mu leer na le jaay nañ ko keneen ñu bëgg attaqué ko kon maanaam ci benn nit ki ci leen am problème man loolu laa amoon ne dinaa ko ci sànni muy këyit yaa ngi nii ma pare ma génne lépp wan la ko ñu ci am bëri neen ngoog mbokk yi ñu dellu jaajëfal leen bu baax a baax ci teewlu bi ngeen doon teewlu la 88.7 mu nekkoon nag ab conférence de presse bi nga xamante ne nii njabootu kii di soxna Adja Soukeyba moom mi nga xamante ne nii moom la ñu tuumal ne dafa daal di occupé béréb boo xamante ne nii réserve la woon te nag goxam boobu amoon mbébét ngir daal di fay def li nga xamante ne ni moom mooy néegu yàlla ginnaaw bu ñu jotee kàddu yi conseil de quartier bu Fass HLM ñoom nag ñu jàppoon ne jot na ngir ñu daal di indi ay leeral ci mbir moomu ñu fàttali leen ne lu ni mel ñu ci doon àddu nekk
ay doom ci soxna soosu di Adja Soukeyba mooy ki nga xamante ne nii moom mooy Tamsir Dramé ak soxna Jato. mbokk yi leeral yaa ngi doon ñu gërëm leen sant leen bu ko laajee ñu daal di ko toppaat ba xam rek fan la wànnente di mujj ki gëtam Mame Dado Dieng ngeen ci àndaloonal ñu leen di jaajëfal bu baax a baax dig daje beneen yoon mu ci yàlla sunu borom àndee jërë ngeen jëf.